Allahter de yekini jilas deisan yekini jilas alu po ojan mboru sañ ba borom jilar ziar anum lamanune xale bi yaakar len ma waye yaakarale len ma xale bi yekere yekini jilas yaakaro kam jilas yaakar len sañ waye yaakarale len ma boy bi Kafogame na kapusi talatunde, ekere yekini fe jilas. Un jeune talatio avec plein de force tenor, avec plein d'énormes forces ça. Force nous tof, dégen tana ça. Zéro calcul, zéro pression, anda umoto lele avec zéro contour, zéro contour anyacha, contour zéro. Kimo yekini jilas. Sanye ki ne hangu mo sañ ba